Karbala nyawar nyusar mangayu khondaw nyakhar nyipa jakangir nakar bayo senu lakuna Izanis binyakana simkharin badan dunayaw Sheikhuna Habibuna Bayo Seyinu Lakuna Denya Wako Jil Kodem Yat Ko Bay Banya Bedem Kandu Yalla Dul Khidam Bayo Seyinu Lakuna Biskiru Glanya Pajo Kalma nangu kholba ben kholba nako kholba nangu kholba ben kalma nako lidu de yalla bur bi ma fasay bayo senu la kona ñu ngi sakku ci ñi ci dess ñu unmute comme day créer bruit wi ñu baye papa lay jere rek kholba nangu kholba ben Kalmana komantam ndax ko male faaw gal dem mbax du tax nga tok fitam bayo senu la kuna kalmana kangal ñun xamewun te mande gun xamewun te mina gun mandiwun te suragun seriwosenu lakuna xelbana kade xamul lir bu ndaw bu nam fagul donte gede ya fetagul seriwosenu lakuna kolbana kaluy pexe aduna kamana nahe de kenangu lumnu jox serio senu la kona kolbana komanta ja stok di ñaxtu ak di kaas stok di ñaxtu ak di kaas andiwatul khairuna bayo senu la kona kolbana ko dun kami sun to fel ti aw durus mom mi danu jox durus bayo senu la kona bare neno bay sherif danu bago bay sherif dano wegon sherif senu lay dano nawon bay senu la kuna
bay cherif leeram na fay deke joy kaman ta fay lim fi gont lim fi xe bay ousseynou la ko na danu khir ci gem limamu danu pous ila al imam ak tofel ga won chama bay ousseynou la ko na donu bayi bun manon cherif donu deddu bun sañon donu jitu bun xamon bay ousseynou la ko na do mi sidi rawla sati khair khalqillah rak sidi abdullah bay ousseynou la ko na yusuf angini citar yusuf angini citar wolu yalla mi satar gaddu jasi ji batar bay ousseynou la ko na gi ju tab ga dem nani tolu mam la da fi bay lim fi xam ba dotu fay bay ousseynou la ko na ay ñu fay ko yu reey fay ko leppalum fi xe yalla jox ko mbeng mu reey bay ousseynou la ko na sey ousseynou lay dun la fatte ben yon yow mi xal gan gi yon donu duddu bun manon bay ousseynou la ko na ñongi lay xalat dur yow mi tax ñu am valeur tax ñu man di tax ñu sur bay ousseynou la ko na ñongi lay xalat dur yow mi tax ñu am valeur tax ñu man di tax ñu sur seri ousseynou la ko na ñongi lay de kejene ñeb di xagn tu wat saler jaspora bi gëna leer bay ousseynou la ko na lo waxon gis nan ko tay gëm yi fess na jamala ñeb di way limam la sen bay ousseynou la ko na ñongi lay madda di way jema santa ling nu may way ku melni yow du ay bay ousseynou la ko na yalna yalla da ke taw leer ci yow mi gën gi raw yok say garat ba faw bay ousseynou la ko na ñongi ñaan salam ci yow yalla yok say makka yow mi fajj sunu sihaam bay ousseynou la ko na yalla taw sak njaboot bayi wo fi mosko tut yow mi boole wonnu uuf bay ousseynou la ko na bul nu bayi benn yoon ndax ñu bañ di jadd yoon fatte fi nu jarloon bay ousseynou la ko na bul nu bayi benn yoon ndax ñu bañ di jadd yoon fatte fi nu jarloon seri ousseynou la ko na denu ñaanal fa nga ne
ay cherif xam nga ne yaanu dakalay juné cherif Ousseynou la kuna nongi ñaan nu kërumbe ñaan ci ma gani bege yalla bur bi defal la ndam cherif Ousseynou la kuna bilay cherif salaire du fay dajam nga nel la selana ya tal nga ya tu gaaw bamu dajir na adina bay Ousseynou lay fajar ga bay deme bisu walar balay depo di ben na fan dogal yalla wacana ciri Ousseynou lay rangon tawal sotil bay Ousseynou bay Ousseynou lay rangon tawal sotil ye da kay ñelu la o ki de jar na joy Cherif Ousseynou lay lañu ufal bayam ko kalay joy borom nga neel la yemena jamba kalay neena wow di way man suma jume ay na ngeen ma ba libas taw bo man micro Cherif bado mi rawna Ousseynou lay dama galam di way man suma jume na ngeen ma bala ma jaal sa tubi yonen Cherif bado mi rawna danu niya ba duesu ya ba ay te yow da nga ba Cherif Ousseynou jeuf seyna jazakallahu khairan papa lay